dina ko mel ne ñetti F24 dono bëgg def jalo ko li nga xamantene seen modi jalo ko de la peuple bobé jalo nak ñi and ak Ousmane Sonko ñom nak ñinga xamlé né il faut Ousmane Sonko ñew sa bobé la jalo parce que nak da na dem fa les cité cœur gor gui dat yi jali kala di président Ousmane Sonko mu ñew sa jalo ba té ji nak le président Macky Sall di woté jalo ko national fa le timit sa palais ba mom président Macky Sall di woté fofé ap jalo ko amna nak ay leader yu sa dem ku ci melna Khalifa Sall ak ñeneen mais nak amna ñu sa lank demu ñu sa ku ci melna parti lemi yass momit demul sa li nga xamantene ci ra modi jalak ba president Macky Sall wote ki di papa Djibril Fall demu sa ak ñeneen leader wala ay acteur politique yi xamantene ci ne timit ay demu ñu sa wote ba president Macky Sall bobé nak jamani ji nak situation remi compliqué ne ba kenn mën ta comprendre jamani ji ban situation la Sénégal di jankontal kon nak kilifa yi dine ñi ngi leen ñaan ñomet ñu genn artu wax ci li nga xamantene ci ne mo am actuellement ni ci réewum Sénégal wa ambassade ni xamantene ci na mom modi wa France ñomit na ngay dox ab bataxa rek seeni ndaw di len wax naka tay ji nak bu nu genn fenn jëm le premier bu nu genn wa ambassade Amérique non la ska defé ndax réew mi nak jamana ji man na dafa yëngu ba taxet ñom na ngay artu seeni ndaw wax na rek bu nu genn di dem wa fenn actuellement ni yalla yalla def jamm surtout réew mi di Sénégal way leen tay abonné té ngeen di partager té like vidéo bu baaxa baax.